nañ leen bu baax jaajëfal leen yéen ñi safoo site internet bii di Talibé Sonko TV li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañu koy do rek kat yi nga xamante ne kii di Seydina Omar Touré capitaine ba woon daal dina koy yëkkati rek ni ki démb ci dimanche ji nee na kii di Macky Sall daal gañeeti na li nga xamante ne rek moom mooy ndam amati na ndam nag ginnaaw bu mu jëlee kii di Bassirou Diomaye Faye daal di koy laq jant bi ba nëga ni rek génneewu ko te mu nekkoon premier jour campagne boo xamante ne rek doon nañu ko amal kii di président Macky Sall nag moom daal moo jëw raw gàddu gi mu nekk nag tristesse boo xamante ne rek mu ngi soog am nag ci taarixu politique bu Sénégal fi nga xamante ne rek fi lañu gis président nag bu làq moromu candidat jant bi ba noppi rek daal di koy bañ a bàyyi ngir mu amal campagne électorale kii di capitaine ba woon Seydina Omar Touré nag maa ngay daal di fàttali rek ne kii di Bassirou Diomaye Faye tëj bi nga xamante ne daal lañ ko tëjee amul lenn loo xamante ne rek lu bizarre la maanaam daal dañ koo jàpp ci yaama neex jotoon na rek ñu daal di koy bàyyi mu mën a baat nag lii di campagne am moom ex capitaine bu gendarmerie ba woon daal dinay jël li nga xamante ne moom mooy kaddu niki dimanche bi ca meeting d'ouverture bu nga dippee woon coalition Diomaye président foofa ca Parcelles Assainies la daal di rek xamle mbir mu nu mel ba tey rek dañuy desandi ca diwaan bu Parcelles Assainies démb daal lu doy waar rek lañ fa nemmeeku xeex bu métti rek moom moo doxoon ci diggante nag farandooru Diomaye Faye ak farandooru Amadou Ba premier ministre ba woon doon candidat ci élection présidentielle yi gis nañ fa sax ay oto yu ñu taal ñu bëri rek da dinañ ci am ay gaañu waaye nag arrêté nañ ca ñu bëri jamono ji boobu les bilan nag bi nga xamante ne moom moo doxoon ci diggante jàppante yu métti yu doxoon nag ci diggante partisan Bassirou Diomaye Faye yi ak yu Amadou Ba ni ki dimanche foofa ca Parcelles Assainies ñoom ñaari camp yëpp ñoom ñoo bokkoon même zone bu ñuy circuler doon fa amal seen campagne présidentielle bi nga xamante ne rek door nañu ko ni ki démb mbir mu nu mel nag ma nga xewoon ginnaaw bu 13h jotee ci la caravane candidat Pastef bi doon jóge ko ca wetu VDN ba daal di nag jël ñaari voie avenue principale bu Cambérène doon wutale lii di terrain ACAPES ginnaaw bu ñu ñëwee ba unité 7 nag lañ fa nemmeeku mbooloo mu takk yoo xamante ne rek ay patriote yan si mbir moomu nag la ñu daal di gis ndaw yi ci jëmi boppam rek di réclamer candidat Benno bi moom ancien premier ministre ba woon di Amadou Ba ñoom ñaari groupe yëpp kenn ku ci nekk nag di yàq sa morom lu mel ni xamee rek ba tey bu ñu sukkandikoo ci sunu natangoy l'Observateur mi ñëwaat ci boobulee jàmmarloo moo di ne édition ci lundi bi nag la ko daal di xamle mel ne nag boobulee bilan daanaka daal doyoon na waa lool ndax coup de poing yekk sànni xeer yi foo tourné rek yaa ngi koy gis waaye nag yenn kaddu yu ñaaw ak lépp loo xamante ne rek am na fa ci boobulee violence journal bi daal dina koy xamle ne na nag bu dekkul woon wàllu bu gaaw bi nga xamante ne rek daal dinañ koy def nag ñeeli élément yu commissariat bu unité 15 ko noonu nag dina gën a doy waar ndax ñoom ci seen jëmi bopp rek bu ñu ñëwee ak seen naatangooy commissariat principal bu Parcelles Assainies ci la ñuy daal di rek wis ndox mu sedd ca boobulee safara bu doxoon seen diggante ba tey bu ñu sukkandikoo ci le quotidien bi di groupe média groupe Futurs Médias ne la nag ñu bari rek daal dinañ leen ci teg loxo du ñàkk dinañ ci xuusandiwaat ci yeneen i jotay xabaar jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification ngir amaat yeneen i info. mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet. Ce projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ce projet boobu mooy sauver le Sénégal.